weeru teraanga ba mu ko ne jëy adduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqamam xamuñu dara jaam fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp mu delluwaat ko ca këmbat la mu génne woon mu dem mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Mouhamad Bousso mu jàng fa ba àgg ci yeewu nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam moom nijaayam maanaam maamam mu di Tafsir Mbàkke Numbe ba kooku jóge fi booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la taj danna asad nas adawatan ci xisib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam mu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Jatara Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ñu bari ci waxtu bu mu nekkee ci Saalum xam ngeen ni ma ba jaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp borom daraja yépp ñu ànd ak moom ci jaar ji mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne génn na àdduna moom ma ba ñu bari dañoo dellu si xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñuy dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko kooku soxlaa seenu daje yomb mu nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si yéen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor te waxtu mu jógee nag Saalum dellu si waat fekk si waajuram dem Pataar bi Maam Mor Anta Sali ñu gisee Mbàkke Kajoor ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam waaw booba la dellu si kër Amadou Yàlla ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaani Maba waaw bi nga xamee ne jógee na kër Amadou Yàlla bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna mu di Maam Mor Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp liggéeyam doo nga la toppoon lu mu ko sant du ca wàññi dara na nga ko waxee la koy defe boole xam-xam bu bari bi mu am fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mu jaddit day nekk njëkk a nekk mu xaafis noppi mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam di taalif ay téere di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar loolu tax mu jàngoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njëriñ te kenn woyu ko wesaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci te ba mu ca taalifee itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon te bu ñu ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko ak melow mu melow ñépp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk donte àgguñu ci fi mu ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuur taw wet googu ci la war a jëm waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe tàmbalee ci woyof tàmbalee ci luy nuru doyee di ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xettali waa xarnu bi te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne budul woon a yow ñi tàbbi safara da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér la loo xam ne daf ne ko génnal fii dugg fii daf daan gaawaale rek ngir laa biire gi mu laa biire nit ñi bëgg leen a xettali nee nañu daana téye alluwa joo xam ne daf koy toppul boroom muy bett bu dee topp mi ak mu ne lii de lu màgg la doomi soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind an zahri ghaybin mu wow koŋ
waaye nag am na lu ko gën a rëy